xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Kaliphone Sall yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne caat bu kër gi crew ginnaaw ba fi président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi lu sababoon bokkul woon si ñi nga xam ne dañ leen daan gis ñu daan génn activement di daan jàmmaaloog régime président Macky Sall moom mooy que ne kookee waa régime président Macky Sall dañoo amoon ay image am te li ni mel moom moo sababoon mu toogoon ne mu xaaral si mbir moomee kii di Kaliphone Sall ne moom ak benn gel bu mu xamoon te muy uyoo ci turu Awa Sow kookee ñoom ñaar dañoo duggalante woon ay portable nee nag ginnaaw ba mu récupéré woon portable boobee nga xam ne ci Awa Sow la nekkoon ne dafa daal di fekk ci biir portable bi ay message ak ay image yoo xam ne kii di Awa Sow ak caat bu Y'en a marre ñoom ñoo ko doon joxante nee nag ginnaaw loolee lay doo ko daal di xam que ne ndekete yoo kookee di Awa Sow gelu caat bu Y'en a marre la woon nee nag ginnaaw ba mu jotee image yooyee dafa contacté woon directement waa présidence ndax jamono joojee ku jege woon lool président Macky Sall la nee nag ginnaaw ba mu leen contacté dalee naa xamaloon que ne caat bu Y'en a marre bi nga xam ne tey dëkk si di leen di ŋàññ moo ngi ay image ak ay message yoo xam ne bis buñ ko fësalee li ni mel mën naa daal di yàq image am ci réewu Sénégal nee na ginnaaw ba mu ko waxee waa régime président Macky Sall ne ñooñee dañ ko oolu woon daal di koy fay xaalis ba noppi daal di récupérer portable bu mu dugalante woon moom ak Awa Sow ne ginnaaw nag ba waa présidence ci régime président Macky Sall jotee woon message yooyee ak image yooyee ne dañoo oowoon directement caat bu Y'en a marre daal di koy xamal que ne bis bu amalee akub activité si bi nga xam ne day yàqal nguur gi fi nekkoon te muy régime président Macky Sall ñooñee dinañ daal di fësal message yi daal di fësal image yi nga xam ne daal dinañ koy amee. ne période boobee nag moo ngi tombé woon activiste yu nekk ci réewu Sénégal dinaan jàmmaaloog régime président Macky Sall di daan xeex parrainage ngir ñu daal di ko fiy jëlee définitivement. ne si li ni mel nag ginnaaw ba waa Y'en a marre ak yeneen membre société civile yi ootee akub ngandam rassemblement ngir daal di jàmmaaloog régime président Macky Sall jëmale ko ci parrainage bi ne caat bu Y'en a marre teewul woon li ni mel te ne luñ ko intimidé woon moom moo sababoon ñemewul woon a wàcc ci terrain bi ne ci fàttali rek ci rassemblement boobee nga xam ne waa Y'en a marre ak ñenn ci société civile bi dañ ko oote woon ci réewu Sénégal si la kilifa bu kër gi génne woon daal di wax que ne sénégalais yi ay défiant lañ ba li ni mel sababoon ñu bëri di ko doon attaqué ci réseaux sociaux yi. si li ni mel nag lu sabab kookee di Kaliphone Sall daal di yëkkati kàddu yooyee moom mooy que ne da daan sant di daan jaajëfal caat bu kër gi crew ginnaaw ba kookee génnee akub single daal di koy dippee projet bi te mu ci doon classe régime bu bees bi. sëgëm nag kii di Kaliphone Sall dafa daal di jàpp que ne caat bu Y'en a marre akub diiñ la ne li ni mel moom moo sabab mu yëkkati woon ay kàddu daal di koy jéggalu ci jëf joojee nga xam ne ginnaaw ba fi président Macky Sall di daan nekk moom ci wàllu boppam moom moo ko sababoon ne day sàkku ci caat bu Y'en a marre ngir mu daal di koy baal ci ñaawteef boobee mu amaloon daal di koy jëmale ci jëmmam. waaye tamit ba tey ci fàttali rek kookee di Kaliphone Sall tey nga xam ne dafa daal di reconvertir daal di nekk akub influenceur de people kookee ci fàttali ba fi président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi akub activiste la woon bi nga xam ne da doon saaga guddeeg bëccëg Ousmane Sonko ngir di daan ut lu neex président Macky Sall. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.